mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ànd ak soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café si jotaayalu ñaar fukk ak ñett ci weeru koor gi édition 2026 ñu ànd ak Ahlu Café TV ba léegi rek comme ni ñu ko baaxu dëppale saa su ne ku ne xam ne tey ji nag moom café gi dafa teel a jeex ndax tey la ajjuma gi nga xam ne ni mooy dernier jour si weeru koor gi ba tax na mboolem commission yi lépp jël nañ seen café waaye nag café gi nag daa mujjee assuré ba ñu fas yéene waat tàngalaat nii ngir fas yéene mbokki taalibe yi nga xam ne ni wax toog bu dowee dañuy agsi te café gi xaw a kii pour bu ñëwee fekk incha allah mu daal di jàppandi jëriñ suñu daan ko suñu Masamba parce que suñu leen ñun ñëpp moom lañ nekk noonu di waajal waaye nag ba léegi mbokki taalibe yi ñu ngi toog ci lay ku ne xam ne nag waxtu dog daanaka minute néew moo ci incha allah ngir ñu fas yéene amal li nga xam ne moo di dog bi fii ci Touba résidence Xaadimu Rasuul ginnaaw ba nga xam te ni démb nag moo doon laylatul xadr waaye tey ji nag mooy 23e jour ci weeru koor gi ñu ànd ko Ahlu Café TV ci ndogu yu am solo yoo xam te ni moom la soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café di def fii ci Touba ku ne xam ne nag sang ba tedd bi soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café ma nga diwaanu Daaru Karim moom tamit di ko fa dundalee waaye nag ñun ñu ngi fii ci résidence Xaadimu Rasuul di ko fi def ñu jaajëfal baax soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café waaye di jaajëfal baax mboolem personnel bi nga xam te ni ñoom lañ àndal ci liggéey bi ba lépp yem macha allah mbokki taalibe bi ñu ngi toog di taaxirlu waaye nag ku ne xam ne nag ñi ñoo ko fi teewal suñu yaay Ummi Ba ak soxna Famuloo di jëwriñ Ahlu Café Dakar macha allah moom moo ko nekkal fii nga xam ne mooy diwaanu Dakar waaye soxna Ummi nekk ko fi nga xam ne mooy diwaanu Pire ñoom rek ñoo ko fi nekkal tey ji kon ñu ngi jaajëfal baax ñoom ñooñu waaye nag mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi toog ci li nga xam ne moo di lal yi taaxirlu ngir waxtu dog bi incha allah lu ci des daanaka ay minutes moo ci des ngir ñu fas yéene dog fi nga xam ne moo di Touba ak li nga xam ne moo li ko wër waaye macha allah ñu ngi def noonu jëriñ góor a nekkaloon ak mboolem mbokki taalibe bi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey waaye nag sàppay góor yàlla yi nekk nii xam ne kenn ku ne yaa ngi toog say lal di taaxirlu waxtu incha allah ngir ñu fas yéene amal li nga xam ne moo di dog bi fi nga xam ne mooy diwaanu Touba ak li nga xamante ni moo ko wër waaye ba léegi rek sàppay soxna yi nekk nii ñoom tamit ñi kenn damuy des ñu ngi toog di taaxirlu waxtu bi rek incha allah ñu fas yéene amal lii nga xamante ni moo di dog bi ngeen gis organisateurs yi nekk noonu ginnaaw ba nga xamante ni lépp teg nañ ko ci li nga xam ne moo di lal bi waaye nag toog fas yéene taaxirlu li nga xamante ni moo di waxtu bi waaye nag ku ne xam ne nag Ahlu Café Touba yokku ma si njiital jëwriñ soxna Maam Jaara Mbàkke soxna May Buso suñu yaay Fat Jaañ suñu maam Cerno suñu maam Cheikh suñu naar tey nag ku ne xam ne soxna Maam Jaara Buso moo aaye ndogu indi fi teraanga yu am solo waaye nag ànd ak mbokki boppam ànd ak waaye daayiraam ñëw fii soxna Ndey Mbaw nekk noonu suñu yaay Fat Jaañ jëwriñ di jëwriñ moom tamit nekk noonu tarikàlla mbokki taalibe yëpp léegi rek ñu ngi toog noonu ku ne xam ne waxtu dog bi ay minutes ñoom moo ci des waaye nag liggéey bi saa su ne ni lay demee ba tax na kenn ku ne yaa ngi ci li la war nga xamante ni moom tarikàlla balaa ndogoo jot incha allah lépp na fekk lépp yemb waaye nag mbokki taalibe bi ñu ngi dugg ndànk-ndànk di toog ci li nga xam ne moo di lal yi ndax ku ne xam na ne dog bi daanaka ay minutes néew moo ci des waaye nañ jaajëfal baax a baax waa Ahlu Café Touba waaye di jaajëfal baax soppe yi di jaajëfal baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan saa su ne di ànd ak ñun ci liggéey bi waaye nag leen ñaanal tawfeexul sëriñ bi mbokki taalibe ñu ngi toog di taaxirlu rek ndax minutes néew incha allah moo ci des ngir ñu fas yéene amal li nga xam ne moo di dog bi fi nga xam ne moo di diwaanu Touba résidence Xaadimu Rasuul waaye organisateurs yi nekk noonu ginnaaw xam ne lépp ci mbir yi teg nañu ci lal yi waaye mbokki taalibe yi rek ñu ngi toog kenn ku ne toog sa li nga xam ne moo di sa lal tiim say kaas say tàndarma sëñ Xaadim tam nekk noonu waaye gars yi macha allah ñu ngi toog di taaxilu rek macha allah kon def leen lu bàyyi leen rek incha allah image bi waaye leen wax ne rek way leen di seetaan seen site bi naan Ahlu Café TV ngir mbooleem information bi nga xam ne mooy boo ci liggéey Serigne Touba bi dina koy fësal mbokk mi boo seetaan na nga abonné tey partagé tey commentaire ngi ngir doon ñu sens jërë ngeen jëf ba suñu yeneen jotaay incha allah